Assalamu alaykum interna ci sen media tv yi ñogi len di jajeufel te di len wax gën way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu len koy faté dé len koy aimé bu baaxa baaxa baax ñaari gaynde yi nga xamanteni ci ñoo waron remplacer ñaari blessé yi nga xam am nañ ko ci 27 jours yi nga xam el tactico jotone da len convoquer mu nek portier bi nga xam moy seni djien ak attaquant bi di Boulaye ñi leen remplacer ñi ngi fof ci Côte d'Ivoire wala ñom demb ci guddi lan fa yegg danaka gaynde yi dono yegg touti rek ci kanam wala touti rek ci ginnaw ñom ñu daal di yegg ci mu nek Cheikh Amadou Bamba Dien ak Alfred Gomis bi nga xamanteni ci ñom ñaan ñep Lorient la ñu joggé biñ ñëw nak comme ni ngeen ko gissé ci vidéo bi nga xamanteni ci sank duggal nako gaynde yi dal na leena wala mu nek Formol Mendy ak Cheikh Kouyaté mi ngi non gaay tanier ba man na sekk wala fim toll ni nak gaynde yegg na ci Côte d'Ivoire ci jamm dañuy djoblu ci liguey bi fouté ku nek ci entraînement yi wadjal match yi xamanteni ci mom lañuy wara jonganté bi ci ñëk nak wara doon suñu digënté ak Gambie ñom nak Gambie demb biñu jëlé sen drapeau ba Paris ci suba ci ci ngon gi dañu waron amal séance d'entraînement ubbi loon ko public bi gambien yépp waron ñëw safonté ak sen équipe daal di tagoto ak ñom avant ñuy jël vol di dem Côte d'Ivoire mais gaay loolu niko wa Gambie doon xaaré finalement mudjul amé nonou parce que jour yi dañu boycotter séance d'entraînement bi li tax nak ñu boycotter ko moy sen fédération bi muy nek fédération gambienne de football bi dañ leen warono jox ay prime xaliss lañ leen waron jox yoral leen ko prime yoy nak ñom jour yi jotun ko finalement nak gaay ñom jour yi ñu dal di décider boycotter séance d'entraînement bi sen entraîneur muy Tom Saint-Fiat ak ay ñi xam ñoy estafam ñom ñoo nekkon ci pelouse bi jour yi gennu ñu entraîner lool nak metti lool supporter yi nga xamanteni ci ñom téwon nan pour xol sen escorpion yi gannaaw gi nak ay échauffeuré am fa moy manam ay jappanté ci digënté yenn fédéraux yi ak supporter parce que supporter dañu commencé de dal ci kaw wa fédération bi nan leen yenn na ngeen di lek xal ci jour yi équipe bi nekku lu leen fi sen poche mo leen fi nekkal mbir yu démé nonu ciowli bari sécurité bi intervenir ba ay grenade lacrymogène tak fa gaay Gambie non lañu mujjé tagato ak sen supporter mu nek lo xamanteni si nak lu ñaaw la parce que jour lo wor lanto ak mom vraiment nang ko wara jox bu démé ba wa Gambie en tout cas liguey ñom sen jour yi def ay jaloré qualifier coupe d'Afrique ba passé qualifier wat coupe d'Afrique bi di gëna yéggal niveau bi Gambie nga gis ñu nek ci niveau bo xam bu doy war la nga gis ni Gambie bi ci football bi ñogi ñew ñogi tek ay jeego vraiment yu melni daf koy tilmal daf koy saltel hein wala dirigeant yi na respecte joueur yi respecte footballeur yi en tout cas di courage au gambien wala ñu leen di wax courage japp nañ ni comme situation bi demé ni gaay dina lidante mbir mi joueur yi mëna nek dans les très bonnes conditions ñom bu ñu démé au stade représenter sen réew comme ni mu waré ku nek sa réew nga am wala ku ne sa rew nga am ñom gambien yi sen dirigeant yi nañu len jox cër mi ngi non gaay demb Gambie loolu mo fa xew mu nek lo xamanteni ci kenn contanu ci kenn contanu ci donte suñu ay adversaire lañu mais Gambie aussi tamit dañu am respect ci ñoma dañu am respect ci ñom mu nek équipe bo xam ñu ngi koy gis mi ngi yegg bu baaxa baax inshallah suñu match suñu digënté ak ñom le 15 janvier lay doon mais nak comme lima ci doon wax rek yalna yalla may ndam senegal après gambie top ci ginnaw ñu ñom ba final bisu final tamit ñu doorat len lool lay ñaan wala lool lay ñaan mi ngi nonu gaay gambie situation bobu mom mo fa xew bu dé marc andré ter stegen mu nek portier bu barça bi nga xam dafa am gañu bobu ak légui yag na nena fi ak ligue des champions wala ñuy jouer 8e de finale fi ak 8e de finale ligue des champions yi ñom nak napoli len wara dajal nena match bobu bo len moytu wul ter stegen mom allemand bi mën na nek ci camp yi mën na golu parce que Ter Stegen nim doon yaakaare wërëm mbir mi sax dafa gëna gaaw d'après médecin yi nga xamanteni ñoo nek fofu ci Barça te relevo daat koy bind nenañ ci din ko doon yaakaare dina am 15 jours d'avance moy 15 jours yo xamanteni si mbir mi sax daf koy gëna gaaw pour mom Ter Stegen mu mëna ñëwaat nenañu contre Napoli 8e de finale bi bo leen moytu wul bu fekke lepp jaar na yoon comme nim koy yaakaare mom Ter Stegen moy nek ci camp UFC Barcelone ni mu nek nouvelle bo xamanteni si bu neex la pour Catalan yi jour bi nga xamanteni ci Inter Milan la nek muy Agoumé nak gaay finalement bu jënon ko ablé fof ci FC Séville officialiser nan ko comme ni ngeen koy gissé ni wala amna nak option d'achat bo xam prêt bi mom la andal mi ngi nonu gaay Lucien Agoumé légui jour bu FC Séville bu dé Dragusin bi nga xam mom ma nga won fof ci Genoa comme nima len ko don waxé demb ñi xam ñoy Bayern proposer nan offre bo xam ëpp na 30 millions d'euros
Tottenham nak ñoo ñukono proposer offre bo xam toll na ci 25 millions d'euros ak 5 millions yo xamanteni ci ay bonus lay doon ñom nak jonoa ñu ni ñaari offre yépp bax nan dañuy déglu joueur bi mu nek Dragusin mu daal di jël décision mais gaay finalement décision bi nga xamanteni ci défenseur bi di Dragusin jël nako moy dem ci Tottenham bu pa mata sar parce que mom joueur bi néna Tottenham la amalon accord té accord bobu comme amna ba paré mom duko sanni dem di wax ak kenen wala mom Tottenham le gem parce que amna ak ñom accord fofu lay dem finalement gaay Bayern ñak na du yag dara nak mom joueur bi nga xamanteni ci moy Radu Dragusin dina dem fofu ci Tottenham dem vidin medicalam dal di signer ci club bi nga xamanteni ci moy Spurs yi contrat bi nga xamanteni ci nak Dragusin mom lako Tottenham nara signer dina dem ba 2029 bu dal xele fi bi nga xamanteni ci demb dafa don jakarlo ak journaliste yi waxna ci joueur bi nga xamanteni ci moy Jair Emery neena Jair Emery dal joueur la bo xamanteni ci am nañu confiance ci mom té dama bëgg sax mu nekk Steven Gerrard bu Paris Saint-Germain moy joueur bo xamanteni ci fi la juddou Paris la dëkk Paris rek lay xam fi lay def carrièreum bëpp mom mu ni nak mom Jair Emery ku bëgg club bi la joueur la bo xamanteni ci top joueur la ñun ñëpp dañ ko bëgg té li nga xamanteni ci moy suñu bëgg bëgg moy mu daal di tok ci club bi continuer fa li nga xam mom modi carrièreum bu dé Anthony Rudiger bi nga xamanteni ci mom défenseur la fa ci Real de Madrid mom nak Allemand bi néna Real de Madrid li nga xam mo nek dolem moy dafa am ay xalé yo xam dañu mëna football ak ay joueur yo xamanteni ci ñu am expérience lañu néna loolu ñu bolé mom motax fim toll ni club bi nga xam moy Real de Madrid nek équipe bo xamanteni ci bu jafé football la parce que dafa bolé jeunesse ak expérience joueur yi nga xamanteni ci ñom lañuy upp li ñuy gañ ci Premier League anglaise bi depuis saison bi tambali ba légui Jordan Ayew la Jordan Ayew mom gagnien bi def nan lu tolok 117 feut ci mom amul ben joueur bo xam gagn nan ko lu ni mel ci Premier League bi kenen ku ci top Bruno Guimaraes la mom lu tolok 92 feut djel nako wala mom joueur Newcastle bi ki ne ci 3ème position bi Bukayo Saka la bu Arsenal mom 87 fois lan ko gagn bi Premier League bi tambale ba legui ñet joueur yoy gaay ñom ñoo upp li ñi def ay feut ci ñom ren ci Premier League anglaise bi joueur guinéen bi nga xamanteni ci moy Moriba tém nékkon fofu ci Barça mom nak Leipzig finalement muju nako ablé ci Getafe wala gaay mom ci Getafe lay dem mom Moriba fofu lay yégalé saison bi wala après la fa démé wala après la fa démé fofu ci Getafe mi ngi nonu gaay Moriba da fay changer club gannaaw bu joggé ci CAN bi nga xamanteni ci actuellement ma ngi ci regroupement ba ak équipe nationale muy Guinée gaay sen média TV le woy len di abonné di aimé bu len néxou stambit ngén di partager